Ça fait partie des quartiers résidentiels. Mamie d'enfant. D'accord. gërëm nañ ko Mamie d'enfant bu baax Cheikh Sidi Mokhtar Mangassa Mame Diarra Boussa Seck mii ci Italie gërëm nañ ko gërëm nañ tamit ñi seetaan Tektal TV Moussa Ndir gërëm nañ ko xaritu Cheikh Bara Ndiaye gërëm nañ soxna Takko soxna Moussa Ndir ak Jibril Thiam Baro gërëm nañ ko ak rakku Sidiki Kaba gërëm nañ ko gërëm nañ ñëpp ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax gërëm nañ Xaban gërëm nañ Baye Assane Mesere soxay bu sa Ndiogu ngeen wax yëpp daal gërëm nañ leen bu baax a baax ci Tektal TV ngeen abonné bés furus bés cloche bi ku am ngeen ñëw ko Adja Fall Torino Yem Soda Italie Vous allez monter en gërëm haut? Thiam Torino Oui, c'est ça. gërëm nañ tamit Sakho Milan Morsek Milan Ousmane Fall Milan ñëpp gërëm nañ leen waa kër ga de la baax Tour Eiffel. Tektal TV bu baax a baax xewal dikk la raa ngeen dakk C'est ngeen là-bas, il y a abonné les accès. ngeen Juste abonné bu derrière, baax a baax d'accord? ba suros émission bu ñëw ngeen am ko jaajëf Tektal